fa tabarakallahu mbokk yi ñu dellu si continuer ak yéen fàttlente sunu téere bi di muqaddimatul azziya. Tey ñuy jàng salatul jamaa julli mbooloo ak ngëneel yim am ak ban position la taxawee ci l'islam. Moo tax mu ne faslun salatul jamaati julli ci mbooloo sunnatun sunna la waaye mu akkadatun sunna boo xam ne sunna bu feddeeku la, sunna boo xam ne amul darajay farata waaye jige na ko. Julli mbooloo googu nag mu ne walaa yaxsulu kenn du am fadlaha ngëneel biñ ci dige illa bi idraaki rakaatin bi sajdat ayha. Loolu la nga am raka bu complet, raka bu mat, raka boo xam ni day am ñaari sujuutam. Fa man adrakaha, képp koo xam ni jot nga benn raka ci julli mbooloo laysa lahu du ko ñeel an yu'idaha muy baamtuwaat fi jamaatin ukhra ci beneen mbooloo, maanaam dafay haram ci moom mu baamtu ci beneen mbooloo ndax am na ngëneelal mbooloo ba pare. Julli mbooloo googu nag yonentu salaahu alayhi wa sallam nee na salaatul jamaati afdalu min salaati ahadikum waxdahu bi 25 juz'an wa fi riwayatin ukhra bi 27 darajatan. Nee na julli mbooloo ëppee na doole julli kenn ci yéen 20 ak juróom wala 20 ak juróom ñaar ci daraja ci li nga xam ne moo gën a siiw. Boo jullee yow kenn benn julli nga am, waaye boo jullee ci mbooloo yàlla dafa lay fay ba 20 ñaar ba 20 ak juróom ñaar. Mu ne nag mbooloo wal jamaatu mbooloo nag isnaani mi ngi tàmbalee ci ñaari nit. Kon boo jullee yow ak sa soxna am nga mbooloo, boo jullee yow ak sa doom am nga mbooloo, boo jullee yow ak kenn am nga julli mbooloo. Moo tax mu ni wal jamaat mbooloo nag mi ngi tàmbalee isnaani ci ñaari nit fa saacidan ak lu jëm kaw. Isnaani jëm kaw daal foofu la mbooloo commencé. Mu ne wa man sàllaa na képp koo julli waxdahu moom kese awlam yuddrik wala jotul maal imaami ànd ak imaam rakaatan kaamila rakaa bu mat fa inna lahu ñeel na ki loolu dal an yu'idaha mu baamtu julli googu fi jamaatin ci beneen mbooloo. Dangaa julli yow kese gis mbooloo dagan na ci yow nga baamtu julli googu, wala nga dikk fekk imaam raw la ci dernier rakkaam nga fekk mu sigg ci rukoo ba, nga xam ne kon bokkoo ci julli mbooloo gi yow it may nan la nga baamtu sa julli googu ci beneen mbooloo. Aw maa waaxidin wala nga ànd ak kenn ma'mumam ma'mum, bu boobaa nag naawiyan bi zalika at-tafwid da ngay yéene ci baamtu googu ngay baamtu nag joyal julli googu ngay baam, joyal ko yàlla maanaam jox ko yàlla, ànd ak ngay yéene farata ji maanaam yéene waat joxe farata. Ah bu fekkee ni ba nga jëkkoon a julli baax na xayrun, bu fekkee baaxul sa ñaareel julli boobu nga yéene woon farata day daal di da nga ciy am ngëneel mbooloo mu remplacé sa farata boobee nga jëkkoon a julli ci baaxul. Bu fekkee ni nag yéene woo woon ci joyal ko, maanaam joyal yéene nga ci joyal waaye yéene woo ci yéene woo julli farata ji, bu fekkee ni julli gi jëkk ga baax na kon boobaa donte yéene woo bu ñaareel bi joxe farata itam mbooloo ma tey day daal di wér. Am maa nag bu fekkee ni yéene woo joxewaat ba pare sa julli ga nga jëkkoon a jëkk baax julli jëkkoon a julli baaxut, bu boobaa doo am mbooloo mi
tamit julli ga nga jekkone julli du bax kon day war ci yow nga julli wat kon lol moy li ci nek ci atté in kanat bu fekke dafa nek nak tilka sala gogu julli muy bëgg bamtu wat bu fekke salatu khairil maghrib bu fekke ni julli gogum bëgg bam day nek julli go xamne du timis tasbar la wala takusan wala ge waye du nek timis parce que timis da fay haram ci yow nga bamtu ndax boko bamto dang koy def safa mana day muji nek jurum ben raka ci timis da fa wara tol kon timis day tu ko bam donte yow kesse ko julli wa kazaniki non al aisha ge ma witrin sahih bo julle ge ba def safa witr ba pare yow kesse bo gise mbolo tamit do mana bam da yentou sallallahu alaihi wasallam ndax bo bam tuate geegi witr dalay warat ci yent bi mo waxon ni la witrani fi laylatin ñaari witr munul am ci guddi ci dafa waxon ni ij'alu akhir salatikum min al-layl witran comme ko xass nga witr nak ci yent bi dafa waxon ni seen julli yi ngeen mujj julli daf len ko muy witr doto mana bamu geegogo muni waman kep ko xamne uqimat alayhi tilka salah dafa bamtu gogu julli wo hote mom fil masjid mi ci jak je fa innahum mom de la yabda'u du tambali bi tilka salah ci gogu julli wala ghayruha du tiaginu go genen julli ki nga xamni jotone na am ngeenelu mbolo ba pare koku du mana bamtu julli gogu mo xam farata la wala nafile la waye du mana bamtu wat julli gogu lol moy li ci nek bu ko defé nak li ci top muy faslun fi surutil imam bunt bi lim ñi leralal moy sharta yi nga xamni condition yi nga xamni su dajé ci nit ki mu mana ak imamam mana wër mu ne juroom ñenti condition la tis'atun juroom ñenti la al awwal ba ci jëk at taharatu moy lab kon fala tasihu imamatun man salla muhdisan kep ko xam na ngay julli ci amo lab muno nek iliman ndax kat lab sart la ci tax julli gi wër mo xam imam la sax wala kudul imam waye nak kep ko xam ni imam nga dal bu fekke da nga tojle doto mana nek imam muhdisan mana mutaammidan bu fekke ya tay toj do mana nek imam fekke da la dal nak ci bir da ngay wutal sani ñaarel ba an la yakuna ma'muman niki non tamin ma'mum munul jite bu fekke imam da la rawon nga jog di motali kenen munta roy ci yow ndax ma'mum munul nek imam faman iqtada bi masbuhin kep ko xam da nga roy ci ku ndaw aw bi ma'mumin wala nga roy ci ma'mum zannahu nga njorton ni imaman imam la gina bon ko xame batalat yaquna salatuhu julli koke kep ko roy ci ku ndaw wala ma'mum sa julli yaquna da nga wara julli wat niki non asalis ñettel ba al islam moy na nga nek julit kon ab yefer munta jite kon pour nga mëna nek imam faaw nga nek julit ar rabi'a ñentel condition ba as-sukura na nga nek goor fala tasihu du wer kon imamatul mar'a jite ak jigen mutlaqan amna ay ciow ci ngiri nak waye ci ngiri imam malik mutlaqan jigen munul jite ay jigen rawati nak ay goor mo xam ndaw la wala mak mo xam farata la wala nafila la lolou moy li nga xam ni mo wer al khamis juromel ba al bulugh na nek mazur fala tasihu wer imamatu ghayril baligh kep ko xam ne masoro muno jite julik farata motax mo ne du wer
imamatu ghayril balighi jite ku masurul fil fard ci julli farata illa li mislihi ludu dafa jite ay kemam ay mazam ño xamni masurun kam mom boba dina wer tay fekke dafa bëgg jité ñu masor nak du mëna wer budé nafilé nak dagan na mu jité donté ñu masor la as-sadisatu jurum bennel ba al-aqlu moy na nga am xel fala tas'udu wer imamatul majnun ko xamni da nga dof mëno nek jité mëno nek imam mo xam ndof gogu wala murum xelam mom mandi la wala du mandi xam la wala du xam motax mune lol moy nit nek imamatul majnun imam bu def munul jite wala sukran kum mandi tamit munta jite as-sabih jurum ñaarel ba al-hurriya na nga nek gor jam tamit du wer muy jite wa hiya nak shartun shart la fil jum'ati juma amna ñu ni sart bobu ci julli juma rek lan ko shartal ndax jam julli juma waruko ci julli juma kum warul mëno jité kon sart bobu ci julli juma lay del waye bu dul julli juma kon su jité dina wër asamina jurom ñettel ba as-salamatu min al-fisq bil jarih na nek ko xamne tamit muccina ci kacior ci ay ciirem fala tasihu du wer mukk imamatun imam bo xamni adhani day njaalo wa saribul khamr wala kuy nan sangara bepp imam bo xamni day njaalo wala muy nan sangara wala muy moy yalla diko feñal koku munul nek imam kep ku ko xam woro roy ji ku melni koku at tasi'u jurum ñentel ba ci mu nek bu am solo al qudratu nek ko xamne ku am kartan la alal arkan ci mana indi ponki nim waré kon fala tasi'ud wer imamatul ajis imam bo xamne dafa lotu anir ruku'i ci ruku masalan ko xamne munul sa ruku day tok julli yi demé non koku munul jité ñuy taxaw motax mun illa an yakuna al ma'mum aidan ajisan anhu ludul ni ma'mum yimi jité daño melni mom munu ñoo ruko normal wala munu ñoo sujud boba nak man na jité ñoon wa kadhalik niki non al ajisu ko xamni tamit dafa lotu an ahkamis salati ci atay julli ko xamni xamewul atay julli xamewul yene xamewul ruko xamewul sujud xamewul sunna xamewul lun sop xamul lu war ci lolou koku tamit munul jite fala tashhudu wir imamatu ak imam illa bimislihi lul dafa jite ay masam ño xamne xamuñu comme mom waxtu li fa wutef na nak hal ndax tashhudu nawr imamatu man lam yumayis bayna dha wa dha wutenen ci borom xam xam ndax dagan na ci imam bo xamni xamewu dha ak ba bu len munta se séparer ndax man na jité wa imamatul lahin ak imam bo xamné da fay yaq maana day yaq bati wuté nanti waye nak dañu wax ni bu féké limi yaq ci fatiha la ba soppi maana boba du wër amma bu féké fatiha bi wërna donte limi yaq ci sura bi la boba lol nañ ko ko pardonné way ma bu féké fatiha bi lay yaq nak jullem du mëna wër watasihu dana wër as-salatu julli khalfa al-mukhalifi fil furuhi dhanniya dana wër nga julli ci ginaaw ko xamni bokulen ngir ka malikin khalfa ash-shafi ko xamni ngir imam shafi la bok di julli ci ginaaw ko xamni ngir imam malik la wala ku bok ci ngiru imam mali julli ci ginaaw ngir imam shafi'i dana dagan fatawarakallahu